salaamaaleykum mbokku internet yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar tey seen émission conseil santé ñëw na fii ci Warkha TV indil leen benn aliment boo xamante ne ñii ñu ngi koy woowee noix tigré ñii di ko woowee amande de terre ñii di ko woowee souchet fii nag ci Sénégal ñu ngi koy woowee ndiir nag mu ndaw loolu ci jëmm mais màgg loolu ci ay ngëneel moom nag ñam la boo xamante ne mën nga ko lekk sans modération xanaa ngay yëy rek ba sa ngaam yi di metti nga bàyyi moom dafa bëri ay ferñeent ndax am na zinc am na fer am na potassium am na magnésium am na acide gras non saturé am na ay enzymes am na lu ñuy wax vitamine E ak vitamine C. ndiir mbokk yi ñam la boo xamante ne boo koy faral di lekk da ngay gaaw a suur ndax moom dafay rassasier rapidement moom nag dafay lutter contre loolu ñuy woowee mauvais cholestérol dafa baax ci suñu digestion ba pare dafay réduire ay ballonnement di lutter contre loolu ñuy wax colique ak flatulence. yow mi nga xam ne da ngay faral di amee hypertension wala ngay faral di stressé wu mën nga di lekk ndiir. yow mi nga xamante ne jigéen nga di lutter contre loolu ñuy woowee sécheresse vaginale muy sa kanam di faral di wow mën nga ko jëfandikoo yow miy jigéen ba tey di faral di am cycle irrégulier mën nga jëfandikoo ndiir yow miy jigéen tamit ba tey di faral di nàmpal te sa soow bëriwul noonu mën nga ko jëfandikoo parce que moom ça rapporte du lait. ndiir mbokk yi dafa baax ci mémoire yow mi nga xamante da ngay jàng wala yow mi nga xamante da ngay faral di fàtte mën nga jëfandikoo ndiir moom dafay lutter contre feebar yooyu ñuy wax les maladies cardiaques ba pare dafa baax ci suñu circulation sanguine yow miy góor te faral di amee feebar bi nga xamante ne dafay jàpp sa sperme yi muy azoospermie di oligosperme maanaam dangaa ñàkk sperme wala liy ñëw ci yow dafa tuuti mën nga ko di jëfandikoo jox leen dig daje beneen yoon fii ci Warkha TV ak beneen ngëneel incha allah.